فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في تيسير أوطان. نسخت شريعتك التي يردي بها نسخت شريعتك التي يردي بها أهل الزمان وما ما زال هدي الله بعد محمد فيك في كل مفضل قد فبعهد سامي الخمر أحمد سيدي قد جدد المولى لنا الإسلام فغدا رفيعا في بلد الشام sama Sayda dama koy bégal ne Sayda daal ku ko jaral na nga tàccu moo ma ko jaral neen Sëriñ Mara ñëw na ku yewal sa moome ta ñëw na ku yewal sa moome ama tooro da dama koy bégal yaa moom gétt gi doo jënd nag doo ñaani meew yaa moom gétt gi waaw sama waa ji kii lay bégal ba mu neex ma kenn du ma tere waaye Sëriñ Mara man de sama kër gi kenn du ma tere ni leen ko daal Sayda Binta ñëw
lomtamimone barke nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi wettima ko moy mi jarama merci beaucoup. maa ngi leen di fay te it maa ngi leen di nuyu di delloo ziar tamit maa ngi nuyu mbokk internet yi yëpp tey de aw ma lu dul kontaan ndax Seyda moom mun naa ne nekkul sa sama yaay sama lépp la daf maa jël considéré ma comme doom bu mu jur lu ma bëgg lu ne suba ba ngoon mu ngi siy taxaw su ko neexoon tamit mu ne maag moom ñoo tolloo ndax xam nga rek sama genre gi léegi moom mooy loolu waaye deful loolu man lu ma bëgg lu ne mu ngi siy taxaw tey moom dama kontaan trop xalaa rek di ko ñaanal sëyam bi moom lu mu si bëgg lu ne yàlla na ko yàlla defar te yàlla bu mu si gis tamit lu muy ragal te nag xam naa ni bés bu ko yàlla fayee xolam du fa mës a am lu ko nakari. man Seyda sama bàjjan la te mën naa ni lépp loo xamante ne bàjjan da koy defal doomam defal na ma ko te fépp foo xamante ne papa féete na war na ma fa féete rek féete na ma kon dama koy sant di ko gërëm. dama manqué trop ndax moom fu mu daan dem ñu ñaan ñoo daan ànd ba si rencontre yi sax yi waa élément bi daan am maak moom dañ si daan ànd fépp rek fu mu daan munti dem ñu koy instant bi moom maa ngi xalaat sama bopp bu baax ndax xam naa dinaa wéet trop mais tamit jigéen la faaw mu dem sëy ji tamit fond de famille ndax looloo nekk priorité bi man daal dama koy ñaanal rek lu baax lu ne yàlla na ko yàlla defal yàlla bu mu fa gis mukk loo xamante da koy metti. dinañu weetal moom torop sax bu baax parce que fii moom lañ fi jàppee nit ku baax la daal li ma wax mooy su demee na góorgóorlu mu toog sëyam loolu rek laa koy ñaan mooy koy ñaanal gudd fan ak wér. waaw Seyda da di suñu yaay mu ñëw wax ñu otesam comme que ñun ay doomam lañ te man ak doomam ñooy ànd loolu moo tax ñu ñëw ci bokkal ko ci otes yi te ku baax la xam nga lum ñu wax daal lum ñu boole dañ ciy bokk di ko ñaanal rek sëyam bi doon sëy bu barke ñu koy ñaanal mu am ci njaboot bu barke yu ko mën a teral ci barke Seydina Muhammad. Seyda mën naa wax ne papaam la bon papaam suñu imam la bon kiñ ko bàyyeel itam daanaka maak moom benn lañu moom mooy kii doog nii moom lañ ko bàyyeele bon maak moom ak papaam daal presque bu ma yeboon benn lañu Seyda di suñu doom ju baax nag ñu yar ko ci diine bi mu juddoo ba tey ci alxuraan lañ ko xam Cees lañu dëkkoon fa la jànge ba ni ñu ñëwee fii mu yore fi daara ñëw naa fi ay yoon ay conférence am waaw ci li ñu xam daal yar nañ ko ci diine màgg na ci jàng na di ko jàngale waaw te suñu borom dafa wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale kon moom mën nañ ko féetale ci côté boobu ci li ñu mën a wax daal mooy ci loolu daal la ñu xam ci moom wax dëgg yàlla xamuñu leneen lu mooy jàngale ak jàng. moo leen di nuyu di leen ziar di leen fay di leen wax bisimilah di leen gërëm di leen sant ci seen teewaay alhamdulilah Seyda ñun ñooy bàyyam man bi Demba Diagne laa tudd El Hadj Demba Diagne ex brigadier chef de police tabaarkalla fi macha allah yàlla dogal na fii laa mottalee sama service bi fii laa retraité yàlla baaxee ma boole ma ak bàyyam nu bokk quartier bokk jàkk bokk juma bokk lépp loo xam ne lii alhamdulilah rabbil alamin yàlla boole nañ ko ci biir suñu dëkkuwaay mbaax ci mbaax boobu la itam tabaarkalla bàyyam yàlla dogal mu nekk suñu imaamu jàkk ci juma boobu itam macha allah yàlla def itam àndandoo beeg xaritoo bi nekkin bi te yàlla tax mu sax lool mu rafet lool te yàlla rek a tax jëflante bu rafet bu nekk def nañ ko suñu diggante alhamdulilah loolu itam ñoo ngi ciy sant yàlla it bu baax a baax Seyda ñun ñoo ko jur naam ci sunu loxo la yaroo naam sunu loxo la jàngee itam naam yàlla dogal itam bi def mu wattu alquran bi mu koy jeexal itam at boobu it la amaale bagam en même temps amoon nañu ñaari xel mu continuer université continuer jàngam
naam mais yàlla def moom mu amaat beneen gis-gis boppam mu ni moom mu jàngale daal alxuraan bi daal moom moo ko gënal tabaarkalla fi macha allah ni ma ko visé woon te noonu loo ko defee alhamdulilah ñu jàppale ko tam suñu kem kattan yàlla dafa ubbil ko ci ndam alhamdulilah mu ubbee daara ji itam ay xale yu bari watt nañ ci alxuraan ci loxoom ci pas-pasam ak ci sababu loom naam loolu itam gën ñu rafetal suñu xool ak suñu déggin ak suñu fonk ci moom ak suñu cofeel ci moom ak bëgg ko ne sa aar ko itam yàlla dogal na yàlla sàmm dimbali nit ci itam béy alhamdulilah rabbil alamin tabaarikalla fi macha allah ñu dem béy tey mu da war a dugg néegu sëy alhamdulilah bàyyam def mu bàyyi la ma ko te yàlla tax te ci loolu itam ñu am ci mbégte bu rëy sant ci yàlla nga xam ne sunu àndandoo bi yàlla rek la woon ba lii encore daanu waat ci encore lii am ci cër bu mag bi am ci ñu dolli waat sante waat yàlla ñoo xam ne lii yàlla kese la jëfu yàlla boobu nag ci la ñuy sante yàlla di gërëm ñëpp di ko ñaanal moom Seyda sëy bii mu dugg yal na ko ci yàlla defal jàmm yal na ko ci yàlla defal barke yal na ko ci yàlla defal xéewal yu bare yàlla jubal ko ci wërsëg njaboot gu barkeel ñu borom xel ñu tekki yàlla defal ko ñoo xam ne alhamdulilah rabbil alamin ci biir yi ñooñoom ñu tekki la ñu yàlla na ko yàlla may njaboot gu tekki yàlla suturaal ko suturaal ñu defal ñu ko defal ko mboolem juróom alhamdulilah borom këram itam alhamdulilah ñoo ngi koy maaf ci suñu doom bu ñu may suñu doom la asalaamaaleykum mbooloo mi ba ma jullee si Seydina Mohamed maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di wax Seyda moom suñu doom la suñu doomu bopp la ndax gannaaw yàlla ak yonente ba suñu doom yi tey buñ demee ba nekk si daara ji yàlla ak moom la muy Ndeye Mariam Diop ak di Abdou Aziz Dabakh Malick daanaka Dabakh Malick léppam la moom léppam la kon moom buñ ci ñëwee war nañ cee ñëw buñ ci ñëw war nañ cee ñëw looloo ñu ci xew mi muy doom ju baax doom ju am fulla jom jam fayet doom ju am diine itamit noonu daal lañ xam si moom ku am diine la ku am lislaam la macha allah ñu koy ñaanal yal na commencé si bisimilah rahmaani rahim eggaleeg si alhamdulilah rabbi alamin di rafetlu seen teewaay ci bis bi moom dañoo kontaan wax dëgg neex yàlla ndax sunu mag la sunu xarit la te tamit ñëw bokk fa ñuy liggéey ca daara ja mu def ñu comme rakkam yi ñu bokk ak ndey ak baay mënoo ñoo xàmmee ni sax kii bokku ñoo moom dara ndax fu ñuy dem ak lépp lu ñuy def maman def ñu ni comme ay doomam laay wax pas ay rakkam sax mais comme ay doomam lu muy dugg xam nañ ko lu muy génn xam nañ ko mënoon na ne ay xale kese ngeen fu muy dem ñun lay àndal lu muy def ñun lay àndal lu ne lañ koy def te tamit xolam du si metti du def dara day soxla dara sax ñu soxla mu jël loolu noonu jox ñu kon kooku noonu amuñu fayam te tamit peut-être alxuraan biñ boole ndax alxuraan dañ ne mooy boole nit ñi ba doo gis sax sikku sa keneen defe naa ni loolu daal lañu yëg suñu xol te ñu ngi koy ñaanal sëy bi mu jëm yàlla na si am njaboot gu barkeel ci barke alxuraan te dañ ko koy ñaanal te rafet te am nañ njot tamit ka muy fekk tamit ni nit ku baax la te tamit ku bëgg alxuraan la tamit loolu daal lañ amoon li ñuy wax di kontaan si bis bi moom mënuñoo wax lépp ndax say daal foofu ñu toll moom moo tax ndax instant bi nii di ñuy yëg ñun ñoo ko xam moom tamit suñu bis noonu la siy sonnee donc amaguñ bis sax waaye lu ñu mën di xewle wala ñu wax ko rek da siy taxaw 100% dooleem ak léppam lu ñu mënti xewle nag lañ wax lu ñu mënti xewle da siy taxaw ak dooleem te tamit dañ koy gis bu baax si ñun lu ñu def dañuy wax lii baax na bu baaxul tamit mun nañu lii ngeen def baaxul bu ñun loo ñu boppam tellement que mooy loolu ñun daal lim ñu sori dong la ñuy jooy mais jooy ñu leneen te yaakaar naa ni fa mu jëm moom ñun am nañ jot ñu baax a baax boo xamante ne ni nañ xool daal ba si kanam incha allah defe naa ni ñu toog ay weer yàlla may ko fa njaboot buñ demee ñoom nañ xam ki ñu leen jox ndax alxuraan ku mu nekk sa dënn rek yaakaar naa ni waroo def lenn lu jubadi wala lenn loo xamante yaakaar naa man aw ma tiit si moom ndax xam naa ne dina fa def loo xamante ni nii après ñañ ko jox ñoom duñ ko réccu incha allah rabbi. est-ce que xam nga ne sa sañ sa baax na sa maquillage toog na say li nga xamante ne moom mooy tamit say jaaro baax na trop macha allah ba xeeboo ko. non xeebu ma ko lépp si bisu Seyda bi rek. bés bi ju am ci moom rek kontaan ak bëgg ndax man bi may ñëw fii boobu ay ñoom xale lañu Seyda xale bu ndaw la mu nekk ci samay lox déggal ma su ma waxee mu def su ma waxee mu bàyyi Seyda nekk koo xamante ne amut ak kenn xaar ma yàlla Seyda doomu jàmbur yi ñoo ko gënal boppam ñuñ xëyuñu gontuñu waaye jooyuñu ndax Seyda ñuñ am alal am Seyda moo ñu ko gënal ndax ba ñu amee Seyda ba tey ñàkkuñu dara
Seyda daal dañ koy ñaanal yàlla fi mu jëm yàlla na fa yiw yàlla jëm lu mu jublu yàlla bu mu wut lu mu ñàkk ci kaw suuf ci barki Seydina Muhammad bésam bi dañoo kontaan ba suñu kontaan dañoo kontaan ba mënuñoo wax suñu xol yi fees tel tey bu ñu sañoon dina gën a neexee nii dina gën a baax parce que Seyda dañoo bëgg te xale bu yem ci ay loxo la xamul lu dul jàng téereem bi pare wàcc jàng alquran nag ba macha allah wax dëgg yàlla ñun ñëpp moo ñu tax a gën a góorgóorlu ci njaamum yàlla bi wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal rek. asalaamaaleykum sama xarit yi maa ngi leen di sant di leen nuyu ba nu santee yàlla julli ci yonent bi nag sant suñu ñaari waajur ñoo ngi sant Seyda Binta mi ñu waral bis bi te indi ñu fi tubaarkàlla macha allah nekk na nit koo xam ne si ku am diine la ku am lislaam la ku bëgg nit la man li ma booleeg moom daa nekk suñu koñ di jàngal suñu samay doom sama waa kër ñëpp moo leen di jàngal Seyda mos a taxaw ak man ne ma fay ma di def nag fu mu xewle lu mu xewle ak lu mën di doon man mii lay jël si lu ma fa defut du fa am te yaakaar naa loolu fa la bëgg mën a yem ma koy ñaanal ci kattanu yàlla ak màggu yonente beeg sëñ Babacar mi nga xam ne moom la yaakaar yal na sëyam bii barkeel yal na bokk ci sëy yi gën a barkeel ci àdduna di ko ñaanal moog borom këram boobu nga xam ne fa la jëm yàlla jubóole ko moom jubóoleeg moom ay wërsëg man sama waa kër dama ne duma jàng sama waa kër français alxuraan laay jàng sama waa kër ba macha allah ku ci nekk dangay toog di ma waar ndax yàlla ak Seyda li muy def ci dënni xale yi bëgg mag ñi bisub tayam bi boo ci ñëwee rek xam ne macha allah moo bëgg nit te dama ne as gor day fonkub juddoom naw deretam Seyda dafa fonkub juddoom naw deretam luy màttas gor bu ko séenee daa si bañam dal la yàqu taxawaay dama ne bu sa yaay baaxee sa baay baax doo mën a bon ndax baax sa cosaan la te doom ndeyam da caa for ndax buy nàmpal da koy téen nekk ak yaayam ci kër gi nag tubaarkàlla macha allah ba mu toogee ba tey jógut olof Njaay dani jaay laa la fa ci rajo ñore Seyda yaayam fi mu toogoon di muñ ba nëga ni si fi la toog ba muur fi ay doomam ñu sëy Seyda mii la mujjee muur yor fi goroom yor nag ci doomam ju góor ji nekk ci kër gi tubaarkàlla macha allah bëgg nag yaayam bëgg ay rakkam doon taaw doonul taaw lëkk nekk njëkk a judd njëkk a baax njëkk a màgg njëkk a tekki dara taaw newul kenn bona ma koy ñaanal di ñaanal ay magam ki ci gën a mag ci ñu jigéen ñi ba ki ci gën a doon xale maa ngi leen di ñaan ndax ñoom ñëpp dañ maa bëgg ndax Seyda gis nga Seyda bisam bii far force day am ndax dafa toog muñ te boo muñooy rek am lu baax yàqul boppam tasaarewul boppam dafa téye boppam ba gis ku ca yell mu jox ko am boroom këram nag mel na mu war a mel laf cet yal na ci am nag njaboot gu barkeel ci barke yonente bi barke sëñ Babacar moomu yaakaar barke Serigne Salim bëgg leen mbay kañ leen mbay ne bëgg leen mbay kañ leen mbay ne siyaare naa jox naa ko sama xol bi kenn du Xalifa Mbay mbay min tiini nax naa woo nan dem siyaare mbay doktooru tariixa bi bari fay tànk ayu fa mbay min tiini nax yee nanu soppu sëñ Babacar ku ma soppal sëñ Babacar ma doy baayam dafa njaaya yaayam waalo waalo la mbay min siini nax na dama ne yam leen ci naan soow mi ne yam leen ci naan soow mi bañ a jaay nak wi ëpp naa def mbaalu ko may ardo jël naagam mbay min siini nax na nee leen Xalifa di lampu ngor mbay si moo di lampu ngor lo bañ bañ mu tiim la leeral la lii la yàlla def mbay min siini nax na ñu ngi leen di fay asalaamaaleykum wa rahmatulah ku nekk maa ngi leen nuyu sa tur ak sa sant li ñuy wax ci suñu yaay Seyda bu baax bi rek ñu ngi wax ci moom lu rafet parce que dañ ñoo jàngal xamal ñu lu ñu mës a xam ndax ba ñuy xale ba ñuy ndaw la suñu yaay jëloon dugal ñu ci daara ji su ko defoon su sañoon day jël téléphone am bi toog lu nekk nga koy def mais defu ko day toog di ñu jàngal lu nekk mu ñu koy defal sonn na ci ñun torop wala muy xool weer bu dee luñ koy fay mu ciy wax mais defu ko daf ñuy jàngal nu ko neexee kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm fa muy dem yàlla na ko yàlla yu yàlla topp parce que ñaanu waajuram kase ko topp moo tax mu am bis bu rafet bi fa muy dem fa muy sëy yàlla na ko fa yàlla yu yàlla topp yàlla na ko yàlla barkeelam sëyam bi
yàlla na fa am doom yu barke parce que téye nañu téye yu normal ñu ngi koy ñaanal daal fa mu jëm lu mu fa bëgg yàlla na ko fa yàlla defal. tey Seyda war a dem war leen a wan ginnaaw soo leen ñëwee école dugg si doo leen gis Seyda loolu méttiwul seen xol. métti na trop mais dañ koy muñ ndax mu dem ak mu ñàkk dem yëpp mu ngi mel ni mu ngi ci daara ji parce que ba mu fa nekkee woon nag mu ñàkk faa nekk yëpp ni mu ñu daan jàngalee nu ñu fa daan nekkee nu mu fa dul nekkee yëpp noonu lañ fay nekkee jàngal nañu ba ñu xam normal ñu xàmmee alifi normal kon alhamdulilah. xol bi rek nga may la sama dund ak sama dee sa tool bi laa koy wax kaddu yàlla lay biiral sunna yonent bi lay jootal taxanduma Qur'an rek moo may bégal xol bi rek nga may la sama dund ak sama dee sa tool bi laa koy wax kaddu yàlla may biiral sunna yonent bi lay jootal taxanduma yëngal Qur'an rek moo may bégal xol bi rek nga may laaj sama dund ak sama dee sa tool bi laa koy wax damay ñuubal su may wax damay ñoogal bëgg maa gis ku may toogal ba sax jàmm bu may xëbal ba sax jàmm xol bi rek nga may laaj sama dund ak sama dee sa tool bi laa koy wax xol bi rek nga may laaj sama dund ak sama dee sa tool bi laa koy wax inni faqirun wa miskinun wa munkasirun ma hataja ghayra